بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها mu melni nak battu droit on a battu droit de l'homme xeyna de l'homme ñom ñoo xam mais boudé ci alcorane battu haqq jam'u huquq dafa am luñu jaxal tout modi bat bi suñu borom di tuddé droit presque moy bat bi muy tuddé deug droit haqq la tudd deug haqq la tudd li dox sen digenté parce que haqq ya haqq الحق لقد حق القول على أكثرهم بقولك حق يحق حقا جمع حقوق حق بي في لي فيريتي جمع حقائق حق بي في لي دروع جمع حقوق داي وناني droit buñu mëna jox nit han bu deug mënul adopter droit ba bañ ko sétat droit buñuy jox nit rek nañ ko nat ndax deug dina adopter droit bi wala dé bu ko deug adopter wul do droit motax battu liberté yi ñoo tuddé liberté d'expression, liberté d'opinion, liberté de culte. Nous n'avons liberté, liberté, liberté. Mais masna len laaj lan moy liberté. Liberté nak ñom budé tubab ku nar sa tay tay rek batu liberté nga yendi. Moy ci ñom batu ma tay. Il faut dire la vérité. Tubab bu ne liberté rek xamal ni ci matay la jom mais boudé diiné boudé tuddu liberté dafa japp ni liberté wuluñu ko tuddu mukk fek demuñu ba justice dem ba majeur maana nit ki bu juddo ci diine dañ nan la fek amagul fukiat ak jurom ñet kallafagul motax fek kallafagul l'islam du ko sante dara nonu nak nit ki dem ba yegg fuñu japp ni kallaf na ñu sokko wara sante lol la l'islam japp ni bala nit yegg ci am liberté warna dem xous ci justice ba justice am majeur moy kudul jaddu yoon wala bu jadde yoonit bala teureuf delsi koku moy hurriya nono tax nak bo gisee sunu borom alquran bi muy wacc adversaire yi andul ak yonent bi dan nañ koy jëm di provoquer nan ko xana sa yalla ji alwam dafa beutul
ndax rek wara wacce téré rek mënul xey wacce téré bi mu jeex loolu day koy def par ñaari fan ñet muy wacce par aya melni limuy wax xamuko wa qalu lawla nuzila alayhi alquran jumlatan wahida yalla ni lolo tax ñu joom ñom dañu defani téré lay wacce voilà fekk wacce wu metéré emploi du temps bi nga xamni ki ma choisir mu nek sama militant mi diko wax nit emploi du temps bi ma tek militantisme mom lay wacce motax duma ko yakamti كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا موتاخ لو سوفرين ماروكين حسن II بي فاتو تي جامونوم كوم بات بوبو نين ديغ يين بروم خام خام واخ كو ني 21ème siècle بن دين sampu ba faw wala dina sempeku ba faw momitam waxna wax bu mel nonu ni 21ème siècle bi di ñew droit de l'homme dana ca sampu ba faw wala mu joge fa sempeku ba faw mu melni nak ku xol li xew dafa melni sempeku gi mom la xaw gën nuru li waral sempeku gi itam moy gis nga sunu borom baat da fay am solo ci mom mais ñun ci sunu bir duñuy faral di setlu baat xam nga droit te moy al haqq kiñ ko jox bu keneen ñëwé ci wétam té yam ak mom lepp dël haqam yokku ci par excellence da fay daal di perturbé yépp parce que droit bu am excellence bu benen droit wu amul yalla teureluko droit ak mérite bokul mérite na kenn ku ne la nga son ak la nga def ya ko mom mais droit yonent ba kay taxawalu ci mbedd ba ñoyam yonent bi ni nit ñepp juddo non la juddo juddo owe nu ouf muy lire comme tout le monde ñuy nampal comme tout le monde di tété muy djéma ram donté nak amna capacité yu ñu amul ah ci temps bi ko bébé yu ordinaire yi di def def nako ci temps bu gën gatta wa habab shahrayni fil jimil qiyam wa fi dalin ghada mumsikal judrani daimami ta mawdo wa kon ci temps bu gëna court ci la def mom li bébé yi def ci presque ñaari at en 6 mois muy doxi soxla donc waye téwul nga xamni façon bi moy façon yi ci def rek bi mu faato yi ak ni mu tollu yépp dañu gas ci souf rek sul ko ba mel ba nga né ba légui ku dem Madina dem ziar kon nak droit yalla du ci def excellence te duñu gis ni amna ñu nga xam ci seen façon waxe dañu japp ne lu ne amnañ ci excellence buñu ci def amul motax affaire bi di yaqku te lolu bu jekkon la mais dafa delu qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahq احق بالملك منه بي تي ديس ماي لم يتسع تام من المال ولا فيني تك دروات يالا داف دانيو نيو نيكو يالا
dafa am ñu sonal ñeu jël seen doole di ñu nogatu te buñu sañoon nak nga may ñu doole buñu leen mëna défé face ba fayu yalla ni mbolo mo amul njit baxul fakk ngeen am ku ndi ku jité pour diriger opération ñu ni ko tanal ñu yalla ni len tan na diw ñu ni diw man ay wala fofu la yépp yakko tan na diw ñu ni diw man xana du diw wala ni wa wa ñu me nahnu ahq bil mulki minhu ki nga tan na ñoko dakk lepp ñoko gëna man lepp bi ci def moy mom pauvre la lam yu ta sa'adam min al mal te ñun nak suñu compte yaangi fess del yalla ni fofu ngeen joomé parce que bobu yeen la convaincre mais man convaincre ma nit la koy té nekul ci lu muy dencu ci pocham waye peñ na ci yeuf bañu démé ba yef ye tang yalla di len wonni len pass pass moy yoré nit mais alal yorul nit bañu sonné ba mar nan di bëgg dé yalla xamné amna dex gu nekk ci sen kanam mu di len sétlu ak wan len ni len amna lo xamné alal defuko te bobu ñu ngi mar bay bëgg dé yalla ni len ku yegg ci dex ga ben tank la la may ni nga nan ko bu ko ñaarel ay bañu ñëwé borom pass pass yi ben tank balen yalla wax kenn ku ne mom nga jël galla dem ak sa pass pass ñëcë def naan ba mënatu ñoo dem yalla ni leen gis nga fi ney mënatu leen dem kon du yeen yeenay régler problème bi ñé dem ak sen pass pass ñokay régler kon bobu moy sabab bu jëk bi buñu bëggé def 3 da am ñu bëgg jël battu excellence ñom tek ko ci seen boss ñi ci dess duñ ko am droit yi du soti ñaarelu sabab bi mo di doomu adama en os et en chair doomu adama ni mom rek la mën jox droit mais nit ko xam moy lañ dëgg dëgg di nga xamni doomu adama manu ko jox droit ba mu jeex par exemple yeen ñi jang ci école yi yépp mo xamé ko lu tubab yi la wala ci école sax daara yi yakar na dégg ngeen benn philosophe buñ daan wax xawma Diogène xawma bu daan yor lampe ci beccëk dara kam mu tal lampe bi kumu ñew ba ci yow rek nit la wala nité xol la xol ba mu jeex mu jall ci keneen nitat ko ñu ni ki dof na li mu ni wallahi dofuma je cherche un homme abhat an insan nga wara xamni kon du ko am ñaari nopp rek nit la nit lenen la waaw auto doomu adama ni mom la mëna teureul mais nit yalla rek moko mën teureul bu ñettel bi mo di teureul day fekk nga maîtriser temps xam luy soppeku ak nu muy soppeko ak tañ lay soppeku xamit li sax te du fi joge mais sunu borom ci façon bi mu jangale yonent bi wan nako ni aduna ba aduna daj ñaar rek fi dul soppe ko moy le berceau ak le tombeau la lu lire ak kousu bammel ñom ñaar rek ñoo dul soppe ko mais ludul ñaar yi dana soppe ko
motax nak ku maîtriser wul haqa'iq yoyu soppiku yoyu xamulo kagn la xamulo fan la xamulo nan la koku ku wëru ci sa teural ba mu jeex yi koy nax day bare bi ci dess itam moy baat bi wolof wax wolof mo wax ni bu for yombé seug day jaxé bi gis nga baat bobu ci bi jamono neex na deg parce que tubab yi kenn degul nax baatu droit de l'homme yakarna film bi suivre ngeen ñi ki intervenir yépp mo xam ñi liggéeyé Nations Unies mo xam ñi nga xamné ay expert américain lañu wala ñi nga xamné ay professeur de faculté lañu wala ñi nga xamné ay fonctionnaire aux Nations Unies lañu ci Genève yépp déglu lu ngeen leen ba ci dur cham nga xamni ma ngay nekkon fofu yoré affaire droit de l'homme te fété wo ci walu Afrique donc ku né wax na ci mais lutax wax ji bare dafa delu ci bu for yombé seug jaxé droit yangi fi ken du ko wérante waye lay tax nit ñi jot ci droit yi lola jaxé